gaay man dama leen di xamoon sama bopp man nilaar la man jànguma. Naby Vision. waaw patriote yi gën a nilaar man si laa bokk mun naa ne 5e est-ce que man 5e laa bàyyi mais damaa dégg Assane Diouf tey di wax nilaar laa de mais Assane Diouf mii dem am mel ni man maa ko gën a jàng de école Assane Diouf laa déglu tey école privée bi règlement intérieur boppam la yor kon lu si yoonu premier ministre léegi man damay laaj gars yi yéen école primaire bi privé bi léegi loi bu constitution loi boo xamante ne maanaam ci constitution la nekk léegi si je me comprends bien loi bi nga xamante ne constitution moo ko teg léegi ci école publique bi rek la war a tënk quoi warul nekk ci école privée bi léegi xanaa école privée bi nekkul réew nga xamante ne Sénégal la te constitution bi xanaa nekkul Sénégal la gars yi foofu man jaaxal na ma de mais Assane Diouf tey laa xam ne nga di maam ni laa rek gi noonu c'est que man sama gars yi dañ ma jaaxal ñoom bañ Ousmane Sonko jaral na leen lu ne ba nit su taxee fële sax saaga sa yéene di sallallahu alayhi wa sallam nga ne nu mu def noonu la parce que lan Ousmane Sonko nga bañ. Naby Vision. Assane Diouf yow non Assane Diouf mooy lilaar dëgg te man damaa yéemu sax billaahi mais da nga ni solal seen bopp rek c'est que da nga ni fàtte Ousmane Sonko ñun jeunesse bi ñoo ko fa teg xamu ay lobby moo nekk seen ginnaaw xamu lan moo nekk seen ginnaaw mais da ngeen di sonal seen bopp rek ça va Ousmane Sonko ñun ñu ko fa teg Macky Sall comme ni ngeen ko waxee 45 milliards la def arme waaw ñu xeex ak moom rek ba xam ngeen projet fu mujj ak changement yéen ñi nga xamante ne matoo leen sax 20 personnes bu ñu pro joxoon ndigal benn 10 minutes rek ñu lijjanti leen jubanti gars yi amul bàyyi. lan mooy ndeyu bàyyu xale bi nekk ci biir réewam ñu ni ko boo muuroo doo jànge ci école bi ci ban dëkk la nekk il faut ñu xam ne fii du moomeelu France nag kàddu yi da rafet ñun mun nañ foo mun nañ reetaan def lu ñu neex mais doo mës a gis ñu yëkkati dara lu ñaaw jëmale ko fenn fii parce que yarewuñu noonu te lu mag ñi doon sàmm ba léegi ñoo ngi koy sàmm kon boo kilifa biy génn di wax war na xam bu baax li muy wax lan la war na maîtriser xam ne est-ce que su ma génnee moo bii est-ce que du am ñu ma blessé mais fii réew mi la Sénégal la doomu réew mi fu mu bëgg a jàngee dafay jàngee ak nu ma mën a loolu dafay jeex te bu neexee yàlla ba école tijjee nañ ci xam dara. Naby Vision. ku bëgg a muuru école boo bëgg a jàng. bëgg a wax ci Abbé André Latyr defe naa noonu la dafa mel ni Ousmane Sonko ngay tontu man nag tontu Ousmane Sonko dérangé wu ma ci boo ko tontoo ci logique mais boo ko tontul ci logique dinaa génn tontu la ndax Ousmane Sonko yàlla dafa dogal mu jaay ñu projet di doxal projet bi yàlla dogal ñun jullit yi ak yéen chrétiens yi ñu bokk réew mi di Sénégal ku ci nekk respecté ngëmu moroomam ku ci nekk war a respecté tamit jëfu moroomam Ousmane Sonko wax ci xale yi muuru ak yi dul muuru wax ni bu kenn terati kenn muuru ku bëgguta muuru nag bul muuru waaye ku bëgg a muuru nan ko bàyyi mu muuru ci école yi nga gën di kaas ci loolu looy kaas ci loolu Abbé moomuñu réew mi mais moomu leen réew mi kon dañ koy rafetal mu rafet lu ñu mën ca séddoo dañ koy jéem a bokk. Naby Vision. loolu mooy dëgg bul fi créer polémique boo xamante ni day jur leneen parce que réew mii ku ne xam na ni korité dañuy yàqal chrétiens yi togg nga lax yàqal ñu bokk ndey bokk bàyyi bokk lu baree bari ci Sénégal gii kon école bi buñ ko bokkee am ngeen droit yéen seeni doom bañ a muuru mais am ngeen droit ñun am nañ droit suñuy doom muuru lu ci nekk lan la Ousmane Sonko wax ba ngay génn di ko tontu am leen respect nag ndax respect total mu lan leen jox yéen kon da ngeen ñuy delloo respect boobu loolu par force la am na loo xamante ni duñ ko naanee ndox duñ ko yéyee guro duñ ko yéyee pitikola duñ ko lekkee ceeb duñ ko wanaasu duñ ko noppiwul dañ koy wax luñ mënta séddoo dañ koy bokk mooy réew mii di Sénégal yow nag say njiit waxuñu la lii nga wax nii waxloowuñ la ko
yow yaa ko waxal sa bopp moo tax nag dañuy wax ak yow. courant yi ngeen di takk mu ngi fépp ci réew mi te musuñu cee ŋàng musuñu cee yëy musuñu cee yàbbi seen prières yi ngeen di def dangeen koy def loo xale yi ci école bi te ay Seydina Mohamed a ngi ci ay maam Alaaji Malick a ngi ci ay maam Borom Tuubaa ngi ci kon bàyyi leen xale yi ñu muuru waa léegi yéen ñii muuru ci yéen nag Naby Vision. yéen chrétien yi am nañu ciy muuru léegi ñooñu ci muuru nag foo leen di classé xam nga lan la Europe moo gën a yéeme ñaar fukki junni yoon te am na ñu fay muuru réew mi di Sénégal nag nit mënu fee tere muuru ci école yi ñu Ousmane Sonko la ñuy àndal ci wax jooju de dëgg neexul de nekkuma ci ay 90% musulman nekkuma foofu man xam nga fan laa nekk mooy ay mbokk lan ay xarit lan ay dëkkandoo lan ay famille lan luñ mënta séddoo nan ko bokk foofu laa ne Ousmane Sonko nag du ñu nangu ci réew mii di Sénégal ñun ñu wooteel ko fal ko xeex xuloo dugg ci lu ne ba yàlla dogal mu joxoon ñu président Diomaye ñu fal leen ñu ñëw di teg loo xamante ni logique na ngeen koy dindi ñu leen ci seetaan man de billahi ku wax ci Ousmane Sonko lu logique ma tàccu la mais ku ci wax lu logiqueul damay génn dindi ko ba mu set wicc ak nag koo mën a doon ak martaba gu la yàlla mën a may parce que nag ñun ñëpp ay doomu aadama lan fii kenn falu fi président Diomaye sénégalais yi ñoo dajaloo massivement fal ko du média du sëriñ du abbé du kenn ku leen fal sénégalais yi ñoo dajaloo fal leen kon abbé na gën a rafet te boo mënee génnaat nga retiré li nga waxoon dara nekku ci loolu grandeur lay doon grandeur parce que mënu leen tee xale yi muuri ci école de loolu moom dañ ciy taxaw wax dëgg yàlla na Sénégal am jàmm. bàkk boo xam ne mooy Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar ñun bàkk boobu la amoon mais bàkk boobu nag képp kuy sénégalais ak ethnie moo mën a bokk na nga bàyyi xel ni loolu dañ na mi ngi commencé di denc ci idée ci xel yi doomu aadama yi mu ngi siy dañ ndaxte gis nga booy xool lii lépp c'est politique gu Macky Sall ak France la dégg naa miss technique la xaw ma yow mii di toppandoo jo mii bëri si làmb ji nga ni affaire bi yomb naa régler parce que boo amee sa doom muy jàng si école chrétien ñu ne ko boo dee muur doo fi jàng da nga koy génne non c'est pas normal du noonu parce que am na ay chrétiens yoo xam ne ñu ngi jàng ci école yi nga xam ne jullit yi ñoo ko moom te duñ leen forcer dara pourquoi yéen ngeen bëgg ñoo forcer ñun ñu bàyyi suñu diine lan la dafa am lu laxatu ci seen ginnaaw maanaam lu ngeen ñu waxugul wala lan la mais nag amul problème lu ngeen di fexe lu ngeen di programmer rek ñun ñu ngi toog di leen xaar ñun islam lañ gëm diina kum indallaahi muy l'islam moom lañ gëm Seydina Mohamed mooy suñu rayukaay sallallahu alayhi wa sallam bu leen neexee bu leen muuru mais ñun suñuy njaboot dañuy muuru mais bu leen ñu obligé di ñu forcer ci que école bi ku fi muuru doo fi jàng wa ilaa sa baay da lay génne yóbbu la ci benn école Sénégal musul doxee noonu ñun ñoo leen gën a gore en fait. Naby Vision. parce que Senghor du jullit de mais jiite na Sénégal plus de 20 ans te ñun amuñu ci benn problème pourquoi yéen ngeen dem ba ci biir ñu toll ni à 21e siècle ngeen bëgg a forcer nit ki pour mu génn ci diineem wala li nga xam ne mooy dëgëral diineem ngeen bëgg nit ki bàyyi ko fan ngeen ko teg parce que yu mel nii moo am France genre de politique yu mel nii France à voie publique boo muuroo dañuy wóppal dañ lay attaquer dañ lay agresser dañ lay jël tegal amende yóbbu la ci yoon soit ngay noddu tëj jàkka yi jàng alxuraan Angleterre yàggul dara ba ñi may wax ak yow nii tension bu mel noonu moo fa am ndax benn jeune rwandais moo gën a rey ñetti xale après bon hooligans yi jóg dal ci kaw nit ñi immigré yi di dóor di taal jàkka yi jullit ñi tamit def benn bloc ñoom taxaw face à ñoom gis nga yii problème lay indi ci réew yoo xam ni kenn dootu ko mën a régler non parce que ñun Sénégal musuñu xam xeet sa xeet kii mooy sama xeet fee laa bokk fee ñun musuñu xam loolu nag bu duggee Sénégal affaire yi politique ethnie ci 12 ans yi fi Macky Sall def ci la problème ethnie dugg Sénégal kon Macky Sall mooy doomi xaram bu mag bi nga xam ni genre politique bi moo ko intégré Sénégal ba pare dem bàyyi ñu ak moom buñ demee ba Pula Fouta yi sax ñëw biir Sénégal bi fipp duñu indil ay yeneen genre doxalin boo xam ni ñun xamuñu ko woon ku ne di wax naan olof existé wul ak existé naa pël moo fi nekkoon lii naa nangam lu jiitu li fi nekkoon lu jiitu seen juddi bàyyi mënu leen ko xam parce que yàlla dong moo ko mën a xam ak ñi mu ko xamal teey leen Naby Vision. bu ngeen ko defut Sénégal dina dugg ci guuta boo xam ne ci guerre la jëm bépp pays bu mus a am pétrole nag ak Afrique jaar nga ci guerre ba pare doog a dal ñun nag ñaan ñu yàlla jaar ci
mais politique gu doomi xaraam bi lépp Macky Sall moo ko fi indi parce que moo fi tegoon di teg politique gu neddo ko bandum pël ak pël nii naa nangam te ñun dañu dépassé yooyu nañ ko teel a réglé buñ ci jógul sinon fa ñuy jëm du baax te fii dara nag ku la fi attaqué da nga koy attaqué amul pël amul nii amul naa amul séeréer ku dox ci sa kaw da ngay dox ci kaw. tey moom maa ngi dëkk Loomeen waaye nag sama waxtaanu tey du neex ndax Sénégal dañoo war a xoolaat suñu bopp de damay suivre benn lettre bu ñu ne benn abbé moo ko bind Ousmane Sonko ñu bëri rafetlu wuñu ko dëgg la ku dégg tubaab dëgg da ngay xam ne il a utilisé la rhétorique pour waxee waxin boo xamante ni jekkul jullit dañuy faral di wax naan jullit du tuutal jullit dañuy faral di wax tuuti jullit du ñàkkal fayda jullit ak lu ngeen man di juboo wala ngeen bañ kaa juboo nit warta xeeb nit mais lettre bi boo ko liiree nit buy xeeb nit nga gis ci biir lettre bi dañ ko xeeb te nag man ku xeeb sama mbokk wala nga xeeb sama mbokk jullit wala nga xeebal ma sama diine ma xeeb la ak koo man di doon daf ko ñàkkal fayda daf ko xeeb daf ko lu ndaw te pourtant même bu dul dara mu respecté ko ndax institution la. Naby Vision. ñun suñu yoon ci politique tey moom bu ko neexee mu toog waxee noo xamante ni même ay mbokki catholique am ñu bëri d'accorduñ ci façon bi mu waxee pourtant jullit yi ñoo naafeq jullit yi ñoo am problème jullit yi ñoo teguwul ci dëgg jullit yi seen bopp ñoo xamut li ñu bëgg tey boo demee ci école privée catholique yi seen budget wala boog seen i bénéfice waxuma la ay millions de ay milliards la ça fait des années chaque année ay milliards la ñuy am dugg nañ ci milliards bu yàgg privé catholique bi ba ci seen hôpitaux catholiques yi bu ñu daanoo ñoom dañuy jël ci xaalisu école privée yi parfois di ko renforcer seen hôpitaux yi pour ñu jaar ci yoon te pourtant seen i personnel ñuy jàngale gëdd bi ñu war a am sax joxuñu leen ko à 100%. kan moo indi milliards yooyu nekk ci école privée catholique yi kudul kan moo ko indi kudul jullit yi gis nga Ibaadu Rahmaan yi loo leen ñàkk woo kii nu mu tuddati ànd ak ñoom ci diine am nañ fulla rarement ngay gis ab Ibaadu Rahmaan jël doomam muy jàngee ci privé catholique ndax lan ñoom nee nañ ku ma xeebal sama diine ma xeeb la ne la fa ñukk tey yow nga ne jullit nga ngay renforcer ki gën a bañ Muhammad ñoom ñoo gën a bañ Muhammad ñoom seen école yi dañ ciy jàngale ay cours yu ñu tuddee catéchisme ci cours yooyu dañ laan la yonent bi yàlla mujjee yónni Jésus Christ la ñoom reconnaître ñu Muhammad ñoom bëgguñu Muhammad ñoom xamuñu Muhammad loolu moo am ci cours yi ñuy jàngal seeni doom yéen jullit yi. Naby Vision. yéen a jël seeni millions di fa dugal yéen a jël seen xaalis di fa dugal pourtant dëkk boo man di dem am na école privée laïque boo xamante ni ña fa nekk ñoom dañ leen a gën a responsable ña fa nekk dañ leen a ëpp fulla yow nga ne jullit nga Serigne Touba bu dekki woon tey dina jël doomam bu jigéen daan da koy yóbbu ci privé catholique bu ñu koy teree muy muuru yow nga ne jullit nga maa Alaaji Malick bu dekki woon tey dina jël ab doomam bu jigéen di ko yóbbu ci privé catholique bi ñuy teree muy muuru yow nga ne taalibe Serigne Touba nga wala maam Alaaji Malick wala maam Limaamu Laay wala maam bu ba pare say doom ñëpp seen cursus catholique la te mu am dëkk boo dem am na fa école yu sérieux l'essentiel mooy na nu réussir te na sa jàng tegu ci yoon bilaal yi lan moo tax bilaal yi di commencer di am doole parce que ñi nga xamante ni dañoo tudd foog ne ay catholique lañ nit bu la xeebalee sa diine nga am ful lay renforcer sa diine tey jullit yi au Sénégal ñoo ñàkk fayda ñoom ñoo doylul seen bopp ñoo xeeblu seen bopp ñoo tuutal seen bopp ñoom ñoo daf li tax ñu xeeb leen parce que dañ fee bàyyi seen i morom dem di renforcer ki xeeb sa diine dañ fee bàyyi seen i morom ay Bilal ay Al Azhar école yu baax yi nekk ci Sénégal bëri na mais dañ leen fee bàyyi ñoom ñëpp dem renforcer école yoo xamante ni ñoom duñu ay jullit wala dañoo xaw a contre un peu la religion musulmane si on se dit la vérité loolu moo ci am man musuma d'accord ñuy tere xale bu jigéen muy voilé wu pourtant ñun dañoo nekk ci ay école Naby Vision. ñoom seeni doom ay catholique dañoo nekk ci suñu école yi mosoo leen a tere la ñu bëgg ñoom ñu doxal ko mosoo leen a tere ñu def seeni prière mosoo leen a tere bu ñu bëggee dem ay scout la xawma pour ñu ciy dem ñun dañ cee maandu léegi yow nga jël sa doom ka gën a bañ sa Muhammad ma man ku bëgg Muhammad ma bëggu la ku bëggul Muhammad faalewu ma la man monsieur Lom sama baat ca kaw
lettre bi dama kaa lire rus maandu naa lool mais am na ci loo xamante ni nag boo maandoo naa fekk boo maandoo jubadi bëri nañu contre Ousmane Sonko di dëggal lettre bi dañoo hypocrite dañoo naafeq bu dee ay jullit lañ même bu dee catholique sax am na foo xam ne teggewu fa menacé wul daful tus tuddul kenn am na droit ñu étudier ko tey bu ñu ko doon voté Sénégal am na benn imam bu ma dégg mu koy wax nous sommes 97% de musulmans ñàkk fayda nag gën a ñàkk fayda ci àdduna gën a rëy làmmiñ nag défendre ñu benn yoon seen diine tey Sénégal lu xew ci àdduna bi ñoo gën a yor seen làmmiñ di mbeli amuñu benn njariñ nag duñu défendre musuñoo défendre diine l'islam ñu ko ciy def yenn arabisants yi la ci problème palestinien yi ñu dem seen marche yi ñëw toog tey koo ci tuddoon Serigne Touba nii wala nga tudd Alaaji Malick wala dara ñuy mbeli te gëmuñu sax li ñuy wax c'est la vérité même si ça choque man sama yoon nekkul ci ko kontaan ku ànd ak man ku bañ a ànd ak man ku ma xeebal sama diine ma xeeb la te mooy dëgg képp ku la wax ne privé catholique bi li ñuy def lépp c'est pour xeex l'islam ku la wax le contraire day fen yow nga ne sa diine pourtant juif yi dañ leen di autoriser ñuy muuru même dans la religion chrétienne dañuy autoriser jigéen daa war di sell di muuram yow nga ne jullit laa Naby Vision. sam papa ku baax la sama yaay ci kilifa la ñu baax lañ ci famille bu baax laa bokk bi ma juddoo ba tey dañ may muur ma ñëw ba war a def 6e wala war a def 4e ou je ne sais pas quelle classe war a dugg ci école boo xamante ni ab école privée catholique la ñu ne ma sa muuraay bi da nga koy teggi sama ndey ñàkk fayda ak sam papa bu ñàkk fayda boobu nangu ma dindi sama muuraay ndax bëgg seen doom jàng sa ñaata école ñoo fi nekk te la ngay fay lépp ñu ngi ciy xeex sa Muhammad moom la ngay fay lépp ñu ngi ciy xeex sa diine l'islam ñaata école foo dem ci Sénégal école yu baax ñoo fa nekk seen doom yi ñu ngi réussir nga maandu yóbbu sa doom fële doo ci kuloo doo ci xeex naan da ngay marche ak ay da nga koy kaas ak ay da nga koy defee façon boo xamante ni du mujj fenn daaw bi ñu ko fiy wax ci école privée yi état bi ci boppam ñu ma yàlla baal mais ña fa nekkoon ñoo gënoon a naa fekk ñëpp bañ ko fi kaasee 2 jours 3 jours lañ ko maslaa parce que dañ leen a ragal. dañ ko maslaa bàyyi mu sedd ci suuf kenn ŋaangatu ci xale jigéen ya dem muuree ko man sama doom dina muuru ab école tax ma koy muri ëllëg dinañ la laaj noo yaree woon noo muuree woon noo jàngalee woon nga ne dama kaa yóbbu woon ci école boo xam ne dañuy bañ Muhammad ñoom ñoo ko muri ndax damaa bëggoon rek mu am bac wala mu am BFEM mu tekki layoo boobu boo demee nga layoo ko ak sunu borom subhaanahu wa taala li ngeen di ñàkk fayda. tey moom duma fi nekk sax di ree waaw benn waaye dafa maa waay message mënu ma yow Abbé bi li mu wax loo ci xam ma ne ko li Abbé bi wax lu ma ci xam man li Ousmane Sonko wax laa xam li mënu ma sa yoon nekk ma ne ko li Abbé bi wax sama yoon nekk ci man li Ousmane Sonko wax la sama yoon nekk président Ousmane Sonko mii billahi wallahi ak président Bassirou Diomaye Faye ku foog ne mën nga leen a tiital yaa ngi nax sa bopp ji nga tubaab yi buñ la yónnee waaye yow message boo xam ne français yi lañ ko wax yow sénégalais bi yow loo tontu les français. Naby Vision. bi ci tegee mooy ji nga nit boo ko bëggee li ko yàlla teg yëpp li gën a bëgg dala koy teg xanaa xam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam l'islam li ko fi teg yëpp lii du fi amee moo tax yonent bi lu ne lañ ko dig mbokk yi dañoo dajee ne ko boo bëggee loo bëgg si xaalis ñu jox la ko boo bëggee ñu jox la suñu jigéen ñi mu ne leen li ma yàlla wax loolu laay def waaw moo tax ma ne leen ne di nga l'islam sax dëgër bopp ko fi teg l'islam laa la wax dëgër bopp waaye ba mu ko yëgatee buñ ko doon tegal suuf mu teg ko suuf rek li kon ñun duñ fi fekk l'islam président Ousmane Sonko lu ne dig nañ ko moom itam lu ne wax nañ ko mu lànk ne du baax moo président Bassirou Diomaye Faye ba dugal leen kaso wax na kon ñoo gën a dëgër bopp ñu génn naan nekkaat ca lañ nekkoon ku foog ne xale yi mën nga leen a xupp ji nga ñaari gune yii seen bopp yi konkorong lañ xeer a koy toj te du xeer yëpp a koy toj sax dafa am xeer yu koy toj te xeer yu koy toj yéen amu leen ko Abbé bi li mu wax moom la concerné yéen daal bu école tijjee da ngeen xam muuru dana fi am wala muuru du fi am addu kalpe lu ko kalpe jaral borom kalpe war na ko jaral lu ko raw te ji nga billaahi dëgër bopp ji nga li fi nit di wut te muy dëgg di yoon bu la nit ñi nekk di la xupp ba nga bago dëgëral bopp lu bon rek la nit du dëgër bopp waaye lu baax lu ne boo ci nekkee dëgëral bopp na sa bopp bi mel ni xeeru raay te ji nga gune yii caaxaanuñ dañuy liggéey te liñ bëgg noonu la ñuy def ji nga Sénégal gi dana changé te ci la Afrique yëpp di booloo changé lii ñuy wax nag ke du chrétien ñorul leen tey ñorul leen suba seen yoon nekku ci kii Abbé bi li mu wax moom la concerné parce que ji nga ñun yàlla jàngal nañu sa amana rasul bi ma unsila ba pare wax ñu nañu képp koo xam ni da nga xaajale yonent yi ñàkk leen a gëm jaru sax ngay gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ñun ñoom seen yoon nekku si ñun gëm nañ yonent bi gëm nañ juge yi te bi ci tegee moo di ne lan fariqa la yàlla wax ca amana rasul te ji nga bi mu ko waxee ba pare yemu jëre ca feeba daf ne du ma teg benn bakkan lu manu parce que bëgg na laa wax na le lii ma leen di teg yëpp mën naa ko te ji nga billaahi guddi yi bu ngeen foogee ne danañ bax chrétien yi seen yoon nekku ci ji nga lii abbé bi la concerne Naby Vision ñun dañ leen a bëgg ñoom ñu bëgg ñu ñoom ñuy dund si jàmm booba léegi te jàmm jooju dañuy ñaan mu continuer ji nga kenn du ko yàq benn tubaab moo fi di yónnee kenn mu yàq ko abbé bi li mu yoon sax yoon nekku ci yéen ñi jàng français nag xam texte yi xool leen li abbé bi wax ngeen décortiquer ko ak yéen ñi nga xam ne man ngeen ko tontu man daal li ma bëgg a xam mooy man Ousmane Sonko laay topp ak président Bassirou Diomaye Faye ñu ngay jëmbat garab yi abbé bi nekk fii nii di wax joxe nañ engrais bi bi abbé bi nekk fii nii di wax fexe nañ ba jubal abbé bi nekk fii di wax fexe nañ ba nit ñi di xëy suba heure bi ñu war a xëy di wàcc heure bi ñu war a wàcc abbé bi nekk fii nii di wax fexe nañ ba wàññi ceeb bi abbé bi nekk fii di wax fexe nañ ba wàññi mburu mi abbé bi nekk fii di wax wakkat na da nga koy ba muy wax ñun suñu yoon nekk ci abbé bi suñu yoon daal ci Ousmane Sonko ci la nekk président Bassirou Diomaye Faye ñun ñoom la ñuy topp te ñoom la ñuy lijjanti billahi bu fekkoon liñ leen dig ñu ba président Bassirou Diomaye Faye du fi nekk président moom mii du fi nekk premier ministre lu ne dig nañ leen ko xupp nañ leen xapp nañ leen xëptal nañ leen sànni nañ leen lu ne ray nañ fi lu ne ci réew mii nii pour ñoom duñ fi nekkee président xam nga ne kooku noonu ragalut koo xam ne ba mu yorutee dara la affronté ku mel ni Macky Sall dàq mu dem Maroc gii di seen lambi Sénégal ñëm te ñëw Sénégal xam nga ne kooku kon keneen ku ko sóoru da ngaa def ku ko sóoru da ngaa def booy caxaani dégg naa lu mu ko yokku ramul saaga sax def na ko ba école bi man naar yaa ngi ba école xam nga ne dëgër boobu tax Ousmane Sonko nekk ci biir kaso gi di wut ku muy jox nguur gi ku muy jox président boole ko nekk ci kaso gi di fi fal député di fi fal ministre fal fi ku nekk billaay wallaay tallaay Ousmane Sonko mii man bu ma bañu doon wax ne kii nii koo xam ni loo wax rek yàlla nangu ko loo wax rek yàlla def ko man de war ngaa ñëw si sama boutique bi waxal ma li ma bëgg nga waxal ma ko man xam nga ne dëgër boobu tax bu ko fekkoon ne l'islam liñ ci rey yëpp gars yi ne duñ baax buñ xëyee rey fukk bu subaa gars yi xëyaat xam nga ne loolu noonu laay da baax na baleen gune yi ñu liggéey gune yi dañuy liggéey gune yi jaaxaanuñ gune yi duñ bare bawuñ dee te duñ moto ba man de opposition 50 ans xam naa ne borom war naa sonn yéen de bu fekkee ne barke Cheikhou Tidiane opposition bi nii ngeen ko nar a jàppee di ngeen sonn wallahi di ngeen sonn ma dem ci dawalkati oto yi dégg naa ñu ne bu fi premier bu fi ministre bi indi ay oto yi duñ daw yéen a mën a gàtt yéen a mën a fen oto de barke Cheikhou Tidiane laa leen waatal yéen tabaski gi benn accident amut parce que ministre bi joxe na ay oto yi di daw normal dem ñibbi yéen bu fekk nit ñi deewuñ rek yéen du ngeen kontaan yéen ñi nga xam ne yéen a yor yéen a kii transporteurs yi ak ñi nga xam ni da ngeen di fen di wër di duur rek da ngeen di fen de waxu leen dëgg de oto yi dañ daw de Naby bu ngeen fi Vision kiyee ñu dem jëndi oto yu bëri ñuy daw fii def transport bu leen leeral na seen jàmm